la fi nekkoon ba léegi jógu fi moo fi nekk ba léegi muy daal yorin gu bonug réew mi ñu xamoon ci Macky Sall daal la wax ni mi ngi fi ba léegi ndax li xew sukkandiku ci nag ak la ñu def Bart démb ba muy ñaaj bëgg a dem xooli liggéeyam ñu ni ko déet nekkatoo maire bu Dakar bi war a dem xooli ji ay liggéey ak saytu dellul nga toog Khalifa Ababacar. li ma def problème rek mooy dañu proposé woon wala ñu digoon ñu un changement une rupture systémique mais dafa mel ni na woon fa woon la woon la rek et véritablement li tegu ci Bart dafa metti mais dafa jaaduwul et ku nekk ci ñun war na ko dénoncer ku nekk ci ñun war na doon Barthélemy Diaz pour ñu taxaw nag bañ lii sotti. wala mi ngi noonu Khalifa Ababacar Sall jàpp ni daal la fi nekkoon jógu fii moo fi nekk ba léegi xëy na daal naqarlu la xew ak rawatina démb li ñu def Barthélemy Diaz. waaw am na solo soxna bu la fi nekkoon jógu fi. waaw loolu de moom dañoo war di wax ni la fi nekkoon a gën lii. loolu la ñu war a wax. loolu la ñu war di wax pour mën a sànni xeer ñii bu baax la fi nekkoon moo gën lii fi ne. moom la waroon a wax. waaw pour ñu mën a sànni xeer ñii fi nekk bu baax waaye nag boo nee la fi nekkoon daal jógu fi moo fi ne rek. kon day man la fi nekkoon baax na wala baaxut. nii baax na wala baaxut. dafa wax ni ñoo yem rek. ñoo yem rek dañoo ñëw ni rupture maanaam changement. dañoo bëgg wan ni dara changé wu fi. dara changé wu fi maam kon la fa nekkoon baaxut mais li ko ñëwoon pour changer ko changé gu ko. loolu la mais it bu dee si wàllum Barthélemy Dias moom politique la te nangu nañ ko. lan politique la. maam niñ doxalee dossier bi maam dañ ko politique dañ see dugal politique. politique la wala yoon. maam yoon la mais dañ see dugal politique. ci luy politique bi. ndax su ma juumu dàmbooj wax na ko. dàmbooj nee nañ lu tax moom bi mu jekkoo bi mu jekkoo ñii mu dugal si politique jëlee leen fa lan moo tax kon ñu buñ ko jekkoo duñ si dugal politique. politique ko est-ce que daam loolu la daam moo ko wax Walfadjri gii mook Pape Maam Maxtaar. li ma dégg boobu rek loolu de. ah loo dégg. li ma dégg mu ne. Bart dañu woon dañuy suul ci politique. wala ñu suul ko. nee na muy def lu far ba suul boppam. dañ koy maasale jàll. loolu de laa dégg. non non dañ ko politique la wax. ñooy dañ waaw mën naa am da ko wax daa wax ñaari wax ci biir. mais man lii ma wax. dégg naa ko ci la Pape Matar loolu la tàggoo sax émission bi. voilà léegi daal mbir mi Barthélemy Dias maanaam li xeetu yoon ba si passation de service ak lu mu mën di doon fii Sénégal ni yoon di doxee bu fekkee président la bu ñu la gañee mën nga faa defaat 15 jours sax. pour defar say dossier pour lijjanti bala nga def passation. fii léeg-léeg nga dégg ñu ni diw ràmpali na diw mais installé guñ ko ndax dañuy may ka fa nekkoon mu waaj defar ay dossier am classé defar ba mu normal bu kooku ñëwee mu ne ko lii kat nii après daal di defar moom passation génn mais li am si Barthélemy Dias ñu ni bindal nañ ko kayit ñu toogaat ba si ngoon gi ñu ni jot na ko signé na mu dem sa mairie ba ñu ni police génne na ko. loolu lu kenn mënut a expliquer la. wala yaa ko mënut a expliquer. non kenn mënu ko expliquer maanaam kenn mënu ko def. si yoon da koy expliquer. non yoon mënu ko expliquer si man laa lay wax sama waxi bopp laay wax nii. nit ki boo nekkoo kat non yoon yoon sax da lay waajal. waaw mais ñaari yoon sax da lay jox convocation ni la bis sàngam muy si. waaw mais man xam nga da nga wax ñaari yoo xam ne bokkuñu. xam nga bu dee élection man yow ma gagné ci élection. non procédure normale da nga maa gagné ci élection. après damay toog xaar passation de service day am. mais kii yoon moo ni ko. amatoo yow nekkatoo mairie Dakar bis ni ki tey ji bi nga signé. ordonnance bi. waaw léegi signé na ko ba pare yoon ni ko léegi nekkatoo maire. mais yoon du def daar sooy bu. waaw loolu de xam na yow yaa jàng. yoon mën na laa may ni la fii ak 24 heures de bëgg nañ nga génn si mairie bi. wala am nga 5 jours pour génn si mairie bi wala am nga 10 jours pour génn si mairie bi. lii ñu la def nag bu fekkee naqari na la yoon may na la it nga ñëwaat nga leeral wala mais yoon moom mënut a jékki-jékki rek ni saa njóogu nii point. yoon du def noonu yoon du def noonu. yoon sadigut de. yoon sadigut sadik la. lii sadik la. yaa yaa wax de. yaa ngi ca yoon nag. nga ne.
man daal dama ni yoon man yoon laay tagg man damaa tagg yoon dama ni yoon Sadibou damaa tagg yoon moom moo xas yoon mais man damaa tagg yoon internet yaa ngi ñuy seetaan xam nañ ni man damaa tagg yoon yaa ngi jënd glace de non non dama jënd glace dama ni yoon Sadibou yow da ngaa ñëw daal lii politique yoon ngay wax lii yoon Sadiguñ yoon Sadiguñ kon mais yoon ko fa génne Sadiguñ de léegi ku fa génne ma ni ñiy xool article yi nañ dem ñu lire article yi ñu xool article yi bu baax a baax lan la wax waaw mais Assane ci yoon woowu nga wax pourtant noonu la bëree ay xeetu yoon am na koo xam ne dañ naan ko jàpp convocation ni ko kaay wuy si am na koo xam ne dañ koy woo téléphone mais am na koo xam ne dañuy dem arrêté ko yóbbu ko waaw kon xeetu yoon dafa bëri ay xeetu yoon dafa bëri ay yoon de yoon daal yoon kii dañ koy may mu waaj kii duñ ko may mu waaj dañ naan ko coppet yóbbu li idi wax ma ni yoon Sadiguñ yoon alors Sadiguñ kay d'accord naa ci ak yow moo tax man la lii dossier bii daray politique kii ji yoon moo dogal daray politique déedéet daray politique kay am na ci moom yoon tracé wul man waxuma la yoon dama la yoon moom Sadiguñ teg naa ko mais dossier bi yoon ko mais nii laan nii ñu doxee nii am na politique waaw léegi kàddu xalifa yi noo gisee mais loolu la rek loolu laa jàngat nii di kàddu yi xalifa yow ci Barth nga nekkoon de non kàddu yi xalifa laay wax non ci Barth nga nekkoon waaw xalifa la ok pour xalifa li mu waroon a leeral laa leeral li mu waroon a wax lii ma wax nii lépp dama ne xalifa lii la waroon a wax loolu la ni waaye léegi Barth comme nee nañ ko nekkatoo mairie ba léegi lu muy jóg di xoole ji ay liggéey waaw xam nga dafa am ay projet ay kii yoo xam ne moo ko tegoon xam nga ba xam lan la waxoon ak ñooña ak lan la leen yoreel ak nangam ak nangam ak nangam looloo yoon da ko waroon a may mu finaliser ko keneen kii ñëw bu ñëwee nekk si jàmm mais keneen kii ñëw bu ñëwee mën naa nekk si ay xat-xat mën naa nekk si ay kii te du xam après ñuy wooluwaat parti naan ko lii nu mu demee nii lii nu mu demee nee loolu bàyyi woon ko mu régler lépp moo gën nekkatoo maire de Dakar rek doy na après ña ñëw bu ñu fa tegee keneen kooka toog ak moom ñu def passation de service bu ñu noppee mu won ko li nga xamante ni loolu la jot a def ak li nga xamante ni fi la bàyyi liggéey bi ak fi liggéey bi toll mu dem yoonam mais nit ki mënoo koo taxañ rek ne ko demal génnal taxañ ko génne ko pare bëgg amaat ci moom ay information pour mairie mënta nekk su ma doon moom duutuma wax si mairie bi dama siy génn ba seet si weec waaw loolu la ko yoon wax kay ni ko génn ci non non yoon dana ko waxaat ni ko lii nu mu demee te nu mu demee bu ko bëggoon a xam da koy may temps joxe hélas yow loolu yow mën a trop maanaam daal bu demee noonu alaaj dégg ko li mu wax joxal hélas joxal hélas jox ko nee na bu demee noonu daal na toog bañ a waxat ci biir même bu ko laajee ëllëg du wax waaw jox ko te yaa ngi mel ne fi mu doon yow so réew ak waaj ñu atte tribunal de jox ko alaaji waaj dañu koy atte tribunal coow li bari ab sàcc la ñu koy atte tribunal coow li bari saal bi wax juge bi fëgg taal bi ni ku waxaat di nga génn saal bi ku waxaat ci saal bi di nga génn sàcc bi jëpp taxaw daal ni maa ne woo loolu dama cee déglu la ci de waaw leer de Ndiogou noo gisee xalifa de bi affaire yi commencé ba mairie yi commencé wala boog ba présidentielle commencé ba mu daanu déggaatuma ko mu wax lu dul bi ma ko fi déggaatee jour mu génn daan ni maanaam pour mu liggéey gars yi su fekkee ni du élément bu yàgg mu ni pour mu liggéey gars yi yàlla mën na lu nekk